Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. li ci yéene kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf député di Mbéru Sow mi doon jëlloon nit ñi ay jaasi ngir xeexal Macky Sall ñetteelu mandat jaasi ma ngay bëgg a dal ci kawam ubbi l'Observateur waa APR di Alliance pour la République parti Macky Sall bi ñoo def démb ab communiqué di communiqué ba porte-parole ba di Seydou Gueye moo ko bind ñu cee xam le ne kàdduy député Alioune di Mbéru Sow yooyee rafetlu wuñu ko te it ànduñu ci la Séné kay nañu waa APR faruñu député Alioune di Mbéru Sow ci waxam ji Le Quotidien ne ko waaye fa la ñu yem ni yëglewuñu benn daan mu dib sanction boo xam ne nee nañu dana ca topp Sud Quotidien nañu di ñi mu bokkal parti rek ñoo ñaawul wax ji ne ñi mu bokkal langue politique di waa Benno Bokk Yaakaar ñoom it def nañu démb conférence de presse boo xam ne dañ ci doon ñaawlu li député bi wax anki dina kay nañu xeex bi mu doon woote moom honorable député Alioune di Mbéru Sow dana ca wéet ne ñu ñam yi mu bokkal APR wan nañu ko ginnaaw ne dañoo gis ne ni mu doxalee dëppawul ak ni seen parti di doxee coalition jot na patriote pour l'alternative ñoom li ñu gis moo di wax ji waru faa yam dañu ko war a yóbbu ci yoon toppee ko tuumay yeekatu fitna premier ministre du Sénégal ba woon di Abdoul Mbaye jàpp ci anki dina kay ne kàddu yooyee kàddu yu boddi konte ci wàllu xeet kàddu yu dangereux kàddu yu nit ku matadi borom kàddu yi di honorable député Alioune di Mbéru Sow la tribune mi ngi ñuy xamal ne jaasem yi su moytuwul ci kawam lay mujj ne muy waa APR di waa Benno Bokk Yaakaar wàcc nañu ko maître Moussa Diop di sàkk ci procureur de la République muy toog di bañ a xaar na jóg auto sisiru gàddu yi fi lijjanti ko ndax lu ñuy seet ci wax ju ñaaw wax ju bon rek mi ngi ci wax ji waa ji ko taxoon di wax ak àllu di président Macky Sall journal Témoin mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne Macky Sall nee na ko yël banding moom honorable député Alioune di Mbéru Sow faru ko ci teyit àndu ceeg moom ministre Abdou Karim Fofana mi ko doon jàppale ci wax ji Moustapha Diakhaté mi ngi ñuy wax ci journal Le Témoin ne am naafiq la li Abdou Karim Fofana wax ci waxi député di Mbéru Sow yi Moustapha Diakhaté nee na ak njubadi ak ndëngateeku naafiq du ko raw Moustapha meneen di Moustapha woon ab sociologue la mi ngi wax ci journal Le Témoin ne waxi di Mbéru Sow yooyee jaruta débat moom mi ko wax rek la engagé libération nañu moo taxit engagé na ciw yoon dugg ci guuta goo xam ne budul jàmbaar tigi baa muy mbër waada génn ci du yomb source waa nañu ginnaaw bi koy naataangoom APRM yi wane ginnaaw bàyyi ko ci mbali gi moom rek conseil pour l'observatoire des règles éthiques ak déontologie ci média yi di waa koret ñoom it fas nañu yéene dugg ci yëf yeneen yu journal yi xëy dugg ba ci bopp ak baat moo di gàmmuk Tiwaawan gi ñu fomm ren Vox Populi nañu dogal bi démb la wadd bàyyee ko ci xalifa général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour wopp si ci àdduna bi juux ci réew mi moo di coronavirus bi moom lay bañ mu lawee ca Tiwaawan moo waral moom xalifa bi mu sukkandiku ci njàngalem yonente bi ba fomm téeméer ak fukk ak juróom-ñeenteelu gàmmuk Tiwaawan gi Serigne Babacar Sy Mansour ne taalibe bu nekk na gàmmoo këram lise ko nañu Tiwaawan taxawaay ba mu amoon bi mbas mi duggee ci réew mi ak léegi taxawaay bi mu amoon bi mbas mi duggee ci réew mi ak léegi taxawaay boobee la ñu amee ba tey Le Témoin ñu Tiwaawan duñu gàmmu ren tribune nañu mu dib guléet nag atum 1902 ba léegi ñuy dégg gàmm gu ñu fomm journal L'Observateur xëy di ñu wax fomm gi ñu fomm gàmmuk Tiwaawan gi lan la mën a jur ne yàqu-yàqu ci wàllu kom benn moo di bari na ci dëkk ba ñoo xam ne waajoon nañu ba jekk def seen i dépense jënd seen i yëf di seen tuy gante duñu leen gis commerçant it bari na ci ñoo xam ne dañoo investiroon seen alal jëndi marchandise ngir bëggoon koo jaaye ji ci gàmmu gi li leen nar a jaaxal mooy fu ñu jëm ak seen marchandise Vox Populi nañu li xalifa général des Tidianes santaane ci gàmmu gi mu di ku nekk gàmmoo këram Serigne Moustapha Sy awul yoonu jëfe ko Moustarchidine diine yi nee nañu dañuy gàmmu ca champ de course fa la ñu wootee gàmmu source waa nañu bennoo gawoon ca Tiwaawan dakk na ndax xalifa bi nee na nañu fomm gàmmu gi Serigne Moustapha Sy xotti fatwa ga wootee gàmmu ca champ de course yéenekaay bi nañu dugguleet nag ñuy gis baa ñuy dégg Serigne Moustapha Sy mu am taxawaay buy safaanoo ak li kilifa yi Tiwaawan yi digle ne bu yàggu rek bi ñu tëjloo jàkkee ak jumaa yi ca Tiwaawan ndax coronavirus bi moo fi taxawoon ne su ma gisee ñenn ñi ñuy fowee tarixa bi damay am lu ma mitti Walf Fadjri nañu tiijaani réew mi bokke wuñu gis-gis ci organisation gàmmug ren gi Tiwaawan ak famille omarienne yi jël nañu dogalu fomm gàmmu gi Moustarchidine yi ak famille njigéen yi ak waa Medina Baye ñoom ne dañoo fas yéene gàmmu journal Le Quotidien moom it xëyee ca noone bind ne kàddu yu waroon nañu ci gàmmug ren gi Tiwaawan moom ma nga ba léegi ci confinement ba mu nekkoon Moustarchidine yeeg waa Medina Baye ak waa njigéen yi ñoom ne dañoo fas yéene gàmmu boole ceekit fu ca mel ne ca Medina Baye wax nañu ne daañu def seen kéemtalay kàttan ngir respecter mesure barrières yi ba coronavirus bi du fa lawee coronavirus boobee journal L'As mi ngi ñuy fàttali ne moo tax max bi Sénégal waroon a football démb ak Mauritanie max ba amul record yéene kay xëy di ñu wax mbir yaak na mu demee ak li ko indi moo di ci footballkat yi Mauritanie daf ci am juróom yoo xam ne ba ñu leen testé dañoo gis coronavirus ci ñoom amit ñetti membre yu bokk ci staff équipe bu Mauritanie bi ñoom it dañoo amee coronavirus stade yéene kay nañu max bu démb bi fomm nañu ko ndax coronavirus bi ba loolee du law ba téq max bi Sénégal war a football ak Guinée-Bissau ci weeru novembre. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.